ñoom dañoo wax ne noppeeguñ ngir daal ubbi. comme ni nga ko waxee. boo demee tey fu mel ne Tiwaawoon woon xalif ba yal na ko yàlla yokk yàggal. moom itam daa mel ne lu ci loolu la dëppoo. ak mboolem jumaa daara yi nga xamante ne ñoo aju ci kàddoom. boo ñëwee tey ci église bi ñoom itam lu mel noonu la ñu joxe wax ko boo ñëwee fii ci grande mosquée itam lu mel noonu lañ joxe wax ko. ba mbir mi du indi nag ak tàqalikoo ñiine lii mu mel ne yëfi jàmbaar la ak yëfi calcul. man de sama déggee ni yëfi demee. sëñ Mbàkke. nga xam ne nit ki am na li ñu tuddee tasaamu. waaw am na yaatu daal. ngir mën a tànn waaw. day xam ne bu masjid Omar yan waxee loolu. am na danger bu ñu gis. bu xalifa sëñ Babacar waxee loolu. am na lu ma gis. mooy ndax masjid bi nga yor nii woote ko nosee ko nii mën naa yombam déet. ndax kee moom mën naa yombale boobu ñu bàyyi ka yombale. mu organiser ki jafe la ñu bàyyi ko mu xaar ba ci kanam. jamono ñooy. penc mi nag mooy def loo xam ne sëñ Mbàkke. waaw li waa ji def. ku deful noonu pour moom tegoo ko fenn. dëgg la ñun nag ñun ñooy def noonu. li waa ji def. ku deful noonu rek teguwoo fenn. parce que dañu mas mu nekk ci julli am ko xool oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Gaye. dañu sëlma rek mu corrigé ko. mu ne ko waaw yow kon fi ne bi ñuy julli yow julli woo. donc yow man nga doon xool ni may def ak ni may contrôler. léeg-léeg mu am de diw nangam lay jullee te yéen a bokkoon di julli. sunu penc nag daanaka masala yi noonu la. ñun daal lii la ñu def ku ko deful nag tegu ko fenn. wallaahi ci yàlla loolu nag baaxul. dëgg la gis nga masalam fiq Oustaz Mbàkke. moo tax fuqaha yow yaa ngi nii bi ngay jàngale ci fajar. ci wàllu. sujjóoti tilaawa yeeg. sujjóoti sukkur yi. du da nga naan Ashaafi'i nee na. Xanaabal yi nee nañu. yi la Maalik wax. du dëgg. yéen daawul jóg. waaw léegi nag ñu xam ne dañoo wuute waaye ñoom ñëpp defaral leen tax a jóg te ku ne am ngay lay. jeex na te mën naa am oustaz ñoo bokk fenn fu ñu jëlee lay wi waaye kenn ku nekk na mu ko déggee nee na. waaw xam nga soo seetloo. waa ji bu amee ngantul dem jumaa. lislaam jëmatu ko. bu ngant li dañee. mu dem. li fee ngant li dañu. alayhi salaam demoon na tukki boo xam ne bii ay weer ak nangam la fa am. di wàññi julli rek. ndax ngant laa dañut. te ngant li it bët bu set ñu ne ko suba ngay dem. suba ngay dem. mu am fa weer ak nangam. te ngant la dañut. kenn ma sa gis loolu. boo ko waxoon ci foo xam ne fi ñoom jàpp ñu ne mbir mi qualité la war a doon quantité la. dañuy dal ci sa kaw. dëgg la. dañuy dal ci sa kaw. dëgg la. loolu mooy yëf yi. waaw. macha allah am na solo de waaye wuute geeg taxawaay boobu ci am léeg-léeg mooy xaw a jaaxal ñu baree bari oustaz léeg-léeg li ñu daan wax naan conseil supérieur islamique daan nañ ko fi jooy. waaw wala sax.